ndax maa ko tey xaw ma ndax tey ma ko des fois damay dem ba xalaat ne dañ maa liggéey waaye yenn saa yi dama naan lii sama tayeef la ndax bu may nekk étudiante la ma sama benn xarit baleel benn waaye boo xamante ni dañu dafa bëgg may encadrer ay doomam philosophie parce que nee na il veut que ses enfants soient des philosophes comme moom département sociologie la nekkoon mu proposé ma ne ma damay ñëw ci kër gi di defal xale yi cours mercredi soir ak samedi soir mais samedi soir du ko fekkee ci këram dafay jël xale yi dem ak ñoom ci beneen këram bi appartement am ñaari doomam yu góor yi fa lay nekk nee na su jàngee pare muy fo ak ñoom ñuy taal télé bi di jouer jeu football yooyu noonu léegi nag ma dem fa un jour xaw ma man daal daf ma liggéey xaw ma liggéeyuma dama def cours ba pare rek man maa dem néegam te kenn woowuma xaw ma sax lan moom ma jotoon man daal bi ma demee dugg néegam laa ci xamul xew ay 4 heures du matin laa yeewu gis sama bopp ci kaw lal bi ma ne ko waa lii lan la mu ne ma yow nga ñëw tëdd sama kaw lal ma gàtte la ba nga fàtte fi nga jógee nga ñëw daal ma lii mooy lan yaa fi andi sa bopp di kenn andi wala fi ma ne ko waa baax na ma daal di génn mu jox ma benn pilule ne ma ko fàtte jël parce que protégé wu ma woon ma daal di génn bi ma génnee ci kër gi ma am lu ma métti ba ma ne woon damay bàyyi di dem di joxe xale yi cours waaye daal su ma nekkee sama xel day nekk ci moom rek man xaw ma daf ma liggéey xaw ma lan la à chaque fois dafa mel ni daal dañ may woo may jékki-jékki rek dem fa dafay mel ni damay xam ën fay nekk man xaw ma dafa am lu def ci këram di yëngal ay mais yëpp xaw ma lan la waaye daal saa moom bu ma soxlaa dinaa ñëw te su paree damay demaat mu ne ma saa bu ma la soxlaa dinaa ñëw te duma la woo mu jaaxal ma lool nag ma ne bu fekkee am na ñoo xamante ni mën nañ ay ñaan ñu dima te yàlla tax pare naa pour ñëw lépp lu ma laaj mën naa kaa fay ndax yàlla teggi may lii ma teg ndax lii métti na fi mu toll nii maa doon jéeg buy sëy maa ngi yaatu ba kenn xamul nu ma mel